daf ma maanaam da nga ma balancé maanaam fu toll ni conseil bi nga joxe noonu dafa am lu mu ci bëgg a dolli maanaam ñi nga xam ne nii ñu ngi jóge ko ci dëkki xàll yi ñu demee ni kër Jibel Suun kër Ëlli Jóob kër Manca ba Njaañeen Ripu ñu nekk fii ci Ndakaaru yàlla mane leen gan nañ fexe dajale xale dëkk yi nga xale yi nga xam ne ni ñoo nekk ci dëkk ba dëkk yi nag en général dëkk bu ci nekk parce que am nga kees ñu fexe jël en charge ndoxu dëkk ba maanaam jéem a gas ay forage ay mini forage def si déet Omar déet Omar dama déglu ma ba mu noppi waaw waxal bu ko defee buñ defee mini forage jënd ay matériel monté ko bu ko defee jël téwo yi tasaare ko ci kër yi comme ni kër Cheikh Oumar Touré def loolu référence la loolu ñëpp ko war a roy bu ko defee tey képp ku daan fay 6 000 francs par weer waaw Omar Kewa déglu ma waaw yeggali képp ku daan fay 6 000 francs par weer wala 5 000 francs par weer bu ko defee weer bu nekk da ngay mën a fay 2 000 francs wala 3 000 francs bu ko defee ñu def ko association muy kees googu heure bu matériel bi yàqoo ñu mën cee génne defar ci matériel bi loolu na ko nit ñi def ndax itam tey ku ci nekk na nga ku ne fa nga ne na nga jàpp ne yow yaay Ousmane Sonko wala yaay Bassirou Diomaye Faye wala yaay ministre bi yor wàllu ndox mi bu ko defee problème mu ndox nit ñi mën na cee ñàkk am problème loolu nag kenn mënut ko ñaar mënut ko waaye na association yi maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi doon xale ku ci ne na ku mën a jox ñaar téeméer na nga ko joxe ku mën a joxe téeméer na nga ko joxe ku mën a joxe juróom fukk na nga ko joxe waaw Omar ndax kenn mënul dara waaye ñenn luñ def rek waaw mbooloo mooy doole mag ñi fa ñoo wax ñu ne ñetti ngemb ci néeg luñ song daanuñ ko fa nekkul ci njub wala déggu wala barkewuñ dëgg la waaw Omar man bu ma tudd sama tur waxal rek maa lay dégg waaw mën nañu waxtaan bu ma tudd sa tur loolu ban na nika mën nañu waxtaan te du ma tudd tur loolu mën naa nekk bu ma tudd waa déglu Omar yow li nga wax noonu waa damaa déglu ma wax ba pare man te yow wax nga ba pare dama la war a yóbbu police waa déglu la ba pare yow li nga wax noonu Omar si wàllu ndox mi baax na waaye Omar bu ñëpp xamee est-ce que dana neexati Omar dëkk kaw mënul ñàkk gis nga teen mënul ñàkk di dëkk ak goj ak nangam gis nga ñu dëkkee si réewu taaxi lañ leen a ñee nañ leen koy ñee waaye Omar bu fekkee yow tey xeex ngeen ba xam ndox moo xam ne comme Dakar wala Kaolack si misaal ngeen xeexaat ba am courant boo xam ne dangay dugg taxal ngeen xeexaat ba seen léegi ngeen karole ko ngeen xeexaat ba lekkatule maafe ceebu jën ngeen a lekk waa Omar comme suba réewu taaxi lan lay doon si yéen xanaa ko dootu nekk rek waa déglu rek mais réewu taaxi waa déglu ma pare kon da ngay nekk rek kaw kon baatu kaw gi day day est-ce que da ngay nekk rek kaw ma ne kaw daal mooy ku gëmul boppam rek waa déedéet du question ku gëm waa li ma la wax laa la donc ko xam lan mooy kaw tey yow fu ñu toll nii yaa ngi jël sa nos gi sa bakkan bi bënd ko waa déglu de takk ko Ndakaaru waa dégg bul wax loolu yaa ngi dégg yow nag bu ñëpp meloon ni yow Saloum dana gent àll ba dana gent Omar man Saloum laa dëkk naka laa ni dëkk ma gent dëkkoo Saloum Kewa babbu nga foo dem sax fa babbu nga foo dem sax fa waaw yow ñun yow li nga bëgg duñ ko def déedéet du kay man dama la posé question dama waa déglu rek waaye yow mën a arbitre ni ka yow mën a arbitre xaw nga indi ko xaw nga sax waa dé waa xam nga yow jooyee ko nga coon Njombaat jaar nga kër Jibel Suun ba nga fa jaaree gis nga ne dëkk bi yëpp ay poto lampe solaire lañ ko def ñun waa gis naa ko te loolu association bi ci dëkk bi ñoo jënd seen i poto jënd seen i table solaire installé ko ci dëkk bi dëkk bi guddi bu la pusorotee nga for ko loolu nag mën nañ ko def ci ndox mi waa léegi est-ce que tey kër Jibel Suun bu fekkee mel na noonu soogoon valeur am day wàññeeku parce que loolu xam nga di nga ma ne ñun waa déglu la ji nga man su ma laay wax waa dama bëgg nga déglu ma kër Jibel Suun moo ñu gënal soogoon waaw waxuma la loolu dama bëgg nga dégloo ba xel man xam-xam laa lay wax déglu yow li nga wax du xam-xam kañaan la mon la dama day waxtaan neexul gannaaw man dama may ma wax man dama laa posé question laaj la dama la na la bu fekkee ni yéen xeex ngeen ba ndox mi jaar yoon ba fayatu leen ndox wala fay gi wàññeeku na ngeen a tijji robinet di naan waa déglu rek ngeen a taal courant ba pare di togg ceeb di def lépp ku su boobaa dëkk kaw gi day dañ kaw gi doodu xamati loolu laa la wax te loolu mënu nekk nag waaw déedéet dëkk kaw gi du dañ xam nga ñun dañoo war a am courant boo xam ne nii buñ bëggee chargé solaire chargé lampe chargé ko buñ bëggee ñiit buñu war a am ndox moo xam ne nii ndox moo neex la yor buñ waree naan yaa ngi dégg buñu waree roose waaye teewut itam la ñuy utee dëkk taax yi mooy ñun bu tool jotee ñu dem ci tool yi bay
yaa ngi dégg bu tool jotee ñu dem ca tool ya bay ah waaye nag Kéba yow da nga doon di koo xam ne nii maanaam fa nga xañaan ba jël sa bopp bi samp ko ci daaj bi toog ah loolu baaxut ñun tiraanga ci àll bi la war a commencé sax boo ko jëm ci taax yi waaw tiraanga ci àll bi la war a commencé jëm ci taax yi waaye yow ni ko xam ne yaa raw mbonaatul ah loolu képp koo xam ne nii man ngeen ko na ngeen ko def dëkk yi nañ dajee fépp fu waaye mën a ne ak dëkk àll boo mën a dëkk la ñuy cotiser fexeel sa yëf da ca dem. Omar ñëw naa. waaw Omar. naam. dafa am loo xam ne Nika da ko indi tey ñu war see waxtaan. waaw. te loolu nag lu koy maye mooy déggoo. Nika ndax waa ji def ne suñu déggoo. suñu xarit Omar waaw. waaw wuyu ma nuyul bay daam Cissé boobu Espagne sama goro la. yaa ko fi dugal. Baye Dame man ngaa nuyu boo déglu rek. asalaamaaleykum. waaleykum salaam Arona Diallo Baye Dame. Kéba Diagne. Nika. Baye Dame Cissé Nika fay ndékki Nika fay ndékki. waaw salaamaaleykum. salaamaaleykum. Arona Diallo di la fay nuyu baax di la. Omar ak Kéba yéen ñaar fa ngeen ay dégluwante lii maanaam lii nekk par audio lii maanaam ayib la. ngeen ay dégluwante kenn ku nekk xam loo bëgg a wax. waaye ba ñu déglante waaye Kéba li mu bëgg a wax du ma ci d'accord te itam Kéba du ma déglu. waaw d'accord ñu ngi nuyu sa goro bi borom fële borom fan ban réew la nekk moom. Espagne Baye Dame Cissé. Espagne ñu ngi lay nuyu. waaye kon ati bisimilah ana waxtaan bi ñëw leen. ñu ngi lay déglu. Baye Dame kii Nika. waaw. jëlal Baye Dame moom ci kaw. Baye Dame ñu ngi lay nuyu. waaw. Cissé. Baye Dame waaw Cheikh Kéba la de Cheikh Kéba la de Cheikh Kéba la de. Baye Dame waxal Kéba rek Baye Dame waxal Kéba rek. waaye xam nga tamit lii man nag. yow man daal man daal dafa mel ni li ma gën a jege ñoo ma gën a kii man daal xam naa ne lu ma naqari rek Cheikh Kéba du fi ne Cheikh Kéba. Cheikh non da luy Cheikh gi bokkut ci. ma ne Omar yow fa nga xañaan nag yow fa nga xañaan. xañaanu ma de. yow fa nga xañaane Kéba loolu nag yow tamit nag yow yaay tax ci Kéba di wax. Omar bàyyi sa xañaan gi. waaw baal Baye Dame mu nuyoo Baye Dame bisimilah. Omar diggante Omar ak Kéba nag Wolof day faral wax ne pour xool mbët roccil bar. seen diggante maa ngi ci rek. maanaam ñu ñaar ñu wër garab ku fekk ko tàmbale doo xam ko jiit. déedéet moom kay yow maa ngi ci rek fu ngeen di déggoo yéen di ko fekkee de. ndeysaan ana Seyda Mariam ñu ngi lay nuyu bu baax Baye Dame di la laaj waa Espagne. mu ngi fi def dara mu ngi si jàmm ñu ngi si jàmm bu baax macha allah. di la laaj Mariam ak njaboot gi yëpp rek. ñu ngi fa si jàmm rek ñu alhamdulilah Baye Dame ñu ngi lay barka ñu ngi lay déglu incha allah ci kii bi. déglu nga émission Ngoyaan bi. Ngoyaan bi neexut jarul déglu. Ngoyaan bi neexut bëriwul jarul déglu. waaw YouTube déglu nga émission Ngoyaan bi. nag Kéba nag téere bi war nga koo décentraliser ba mu mën a yegg ci Europe bañ mën see jot nag. waaye déet wax nga looy tudd yàlla. Baye Dame yow de lii bu ma xamul doo dugg yow. yow de bu ma xamul jënd jël. am na ko nekkaat si diggante bi Baye Bass la yaakaar naa wala du Bass. léegi ñu ngi déglu waxtaan bi. waaw ñu ngi waxtaan ci li nga xam ne moo mën a développé Saloum. nga xam ne lañ féetoo ñun ñëpp bokk ko. wala ma day faral di wax ne ku wàcc tey sa kanam mooy ëpp saal. waaw man du ma wax mu nëll ndax lu nëll ci mu nëll na. xam nga dafa am loo xamante ni nguur da koo yeloo ak doomu aadama yi am doomu aadama yi am yeloo ak seen bopp. loolu nag moom la olof di wax fulla ak fayda borom moom. ku la yëgut nga yëg sa bopp. te dal am na ci loo xam ne jarul xaaree nguur it ko defaral nekk ca bañ fekk la fa nekk ca bañ fekk la fa. waaw nekk ci bañ fekk la fa nag mooy comme lu mel si Omar Cissé di wax sa jëbal def nañ lu mel noonu nga xam ne bu fu waaye mën a doxee guddi di gis fi nga jëm loolu lu am solo la loolu nag li koy mayee moom mooy fulla ak fayda gëm sa bopp
te xaaroo kenn ci lenn jéem baydaam jëbu bu jàmmal daan na wax naan jéem ba dee fekk la fa moo gën ñàkk koy def ba dee fekk li ci voilà loolu wax ju Saalum nag amuñ ko man awuma ko man du man kenn moom bokkuma ci mooy li nga xam ne mooy lu gën te nit ku nekk kii wax la Baye Dame wala Baye Cissé Baye Dame waaw Baye Dame Cissé la yow Baye Dame si man nga bokk sa xalaat bi rafet na de Amadou wala Ahmadou Bombe wa ci wax rek baax na xam nga ñun dafa am loo xamante ni réalité la te am na si réalité yoo xam ne nii nag ñun mën nañu koy développer suñuy biir lu bare bare comme ni ñu ko waxee teen warul nekk lu ñuy màbbal lu ñuy dëpp lay war a doon wala ñu moderniser ko ndax it njëriñ ja ca nekk it am na sëriñ am nañ solo lool waaye am na ay conséquences yi si nekk it ndax jamono moom moo dox ndax it boo xoolee lekkin bi ak naanin bi doxu teen bi gars yi abonné leen si man waaye damaa bëgg matal milieu bi am naa 800 léegi ma am 900 abonné leen si man bu kenn abonné si Omar nag déet bàyyi abonné sama goro nag xam nga ndoxu teen baax na dara gënu ko si nit waaye nag filtré wuñ ko it te ñu yaram dafa am loo xam ne daf ci lu ci bëri daf ci gane si dëgg la ñu am loo xam ne nag ñu war kon di ko moytuwaale ndax lam àtt noonu bañ mën koy naan ba dañuy def conséquence loolu dafa am loo xam ne dafa manqué bu manqué la da ngay renforcer boo amee machine boo xam ne day filtrer ndox mi di ko jox nit ñi nañu xam ne machine yooyu it machine yi ndaw la du filtrer 100% booy xool daanaka booy xool 40% ngay am ndeysaan waaw kon machine yi ndaw lay doon loolu it baax na moo gën ñàkk maanaam commune moo gën neen daal moo gën dendal bu fekkee nag forage bu mag la nga xam ne dafay am machine bu mag boobu mooy bu gën waaw loolu dafay wax lu gën ak lu gën a gën lu gën a gën waaw boobu fa ma gënal moom foo déggee Saalum wax ko rek mooy ba gën a gën waaw moom fa ma gënal waaw loolu la Saalum di wax ak ñoom man si wax waaw fa ma gënal moom mooy bu gën a gën baat boobu foo ko déggee Saalum mooy fa ma gën a gënal jërëjëf Baye daal xaaral ma ñu Alaaji Arouna ñëwaat si yow waaw macha allah lu muy wax noonu lu am solo la na dëkk yëpp kenn mën a gis sa bopp loolu Alaaji Arouna macha allah waaw Alaaji Arouna ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax waaw maa ngi nuyu waaye démb réew mi yëpp ak ñoo xam ne tey jii tamit ñu ngi topp live bi suñu waxtaan bi tey waaw dañ ko jëmale ci wàllu dëkk kaw gi li ñuy wax ne kër bukki naqadina waaye du tee fa la bukki dëkk sa ku soñoon foo mën a nekk dafa daan doole lu dëkk boobu mel sa dëkk ba fa koy mel mu mel ni am loo xam ne na fa nga ko xamal sa bopp mën koo jëfandikoo ba xaalis dootul fekke xanaa nga mën ci am xaalis ñu sàggan ba fi fay muy ndox nga xam ne teen yaa fa ne dàngaral na bala na yaatu ñu am jumtukaay xarala yoo xam ne dem na ba dam ñu nga xam ne xamutoon sa jamono maam yi muy machine yoo xam ne dañuy segg ndox mi defar ko ba nga xam ne dafay mel ni ndoxum rëbina nga xam ne daanaka li ngeen sa jëfandikoo di bëri ñu ne naka lañ mën a def ba nga xam ne ñu dëkkee si kaw gi dañ ko mën a utiliser jëfandikoo ko xa wala fi dañuy wax ne mbooloo mooy doole waa ji ne suñu déggoo xarit luñ song daan ko nan lañ mën a jaar ba yooyu ba loola yaatu waaw kay am na solo waaye démbi réew mi surtout nag goro Omar dafa am loo xam ne tey ji da koo wax Baye Dame Cissé waaw yéen a ko ci wàllu teeni man nag bokkuma ci moom xalaat ndax tey ji ñun bu njëkk ba suñu maam yi ci teeni lañ daan naan si lañ daan sang seeni fas jigéen ñi tamit si lañ daan root si lañ daan fóot dëgg la te amul leen loo xam ne tey ji lu leen daan jot la tey ji nga gis ne maanaam forage yoo xam ne ñoo nekk sax ci dëkki àll yi mën nañu toog ñaari weer wala ñetti weer forage boobu duñ ko raxas tey ji ndox moomu buñ ko xellee bàyyi ko mu fanaan ba bësët boo ñëwee ci taatu kii bi ci taatu pan bi lu doy waar nga fay fekk dëgg la te kon xam nga ne kooku naan ci teen bi sax moo gën maanaam tey ji naan ci forage bi tey jii nag beneen bi comme lu nga wax nag maanaam yéenale ko ñun maanaam tey jii
ban taxawaay lañ war a am ci dëkk yi ak naka lañ war a mën a def ba moderniser man de lu ma jàpp man ak tey jii dëkk boo dem bu ne am nañ genn kees boo xam ne ñu ngi koy jagleel na keesu jumaa ji wala keesu jàkka ji dëgg la yaa ngi dégg wala am na ñoo xam ne ñu ne lii de keesu ASC bi la wala groupe bi dajale ne wala groupe bi ñoo dajale lii kon tey jii dem dafay jot ne ñoom waaw comme tam ñoom tam tey jii dafay jot ne ñoom mën nañu am benn pompe boo xam ne ni comme bu ma gis nii ci écran bi waaw bu baax waaye war foo ñoo koy joxe mu ngoo ñu jël ko dugal ko ci biir teen ba mu da génnee ndox ndax man gis naa benn dëkk boo xam ne ni moo ci Médina Sabax muy dëkk kii muy dëkk boo kër Mor Kane sañ ci ndiba kër Mor Kane xam naa ko parce que ndax ñoom dañu amoon problème mu ndox waaye dañuy mujj gas mel ni seen benn forage boo xam ne nii tey ji day alimenté dëkk bi yëpp dëkk bi yëpp lay alimenté xam ne ni ñoom dañuy am ndox di fayante ndox seen i biir te loolu kese développement la dëgg la maanaam tey ji kenn dootu leen yebate ci wàllu ndox waaye kenn dootu leen tegati fi ne ci wàllu ndox te loolu dafa nekk loo xam ne man jàpp naa ne dëkk yëpp dañ ko war a def Arona may ma dugal foofu benn exemple waaw comme li ma waxoon rek commencement bi mooy exemple bi mooy man dama koo dund maanaam suñu dëkk loolu lañ def li Arona def ni wax ne moo am ma kër mu kaan ne moo am suñu village yow Nika comme niñ ko waxee boo demee si nga bëgg ban village kër Serigne Mama Touré Nika yow boo demee si waaw boo demee si dëkk yi am nañ kees waaye boo taxawee ne nañ dajale affaire yi du gaaw a sot est-ce que xamali ma wax allo maanaam boo ne nañ dajale affaire yi du gaaw a sotti waaye tey boo ne tey bis temps dinañ def tour buñ koy def Omar indil 100 000 Modou Madar indil 200 000 Kéba Diagne indil 300 000 kii indil 400 000 ñu dajale bu ñu amee 2 millions ñu démarré. ñun noonu lañ defaree suñu bos. ñun suñu bos noonu lañ ko defaree. fi may wax ak yow nii kër goo dugg am na robinet. bu weer deewee nag nan la ñuy parce que état ñun amuñu droit jaay ndox parce que loolu état da koy tere. mais mën nañ ne. kër gu nekk am nga robinet chaque weer joxeel 2000 francs. parce que kenn moo am sañ-sañu jaay ndox si réew mi mooy état parce que moom moo yor ndox bi mais sunu teen ñun ñoo ko moom xëcc nañu robinet yi yóbbu ko si kër yi def robinet si mbedd mi nag yi di si naan bu ñu fayee ku si fay facture bu seer da laa neex waaw ku si fay facture bu seer da laa neex mais pompe yi nii moom lañ fa def jël tiwo yi dugal si kër yi tey jii nag bu dee dañuy xaar cotisation 1000 francs du gaaw a mat mais li koy matal mooy tey jii benn Omar Touré mooy volontaire yu génne 100 000 francs parce que tey jii boo génnewul 100 000 francs si weer bii di nga ko génne si 12 mois yi parce que facture yi ngay jot 25 000 15 000 30 000 facture yooyu boo ko dajalee si un an bi parce que boo cotisé woon benn 100 000 francs moo gën a mooy cher te sa dëkk da si avantage wu. loolu dëgg la. waaw Nika comme ni nga wax noonu kii exemple bu nga joxe. ci yenn dëkk yi kon nag tey jii dafa am loo xam ne ni tey maanaam adduna bi foofu la tolloo jamono bi tamit maanaam ndaw ñi ñëpp am nañ xel léegi. kon tamit dafay jot comme nu ko Kéba Diagne waxee. kër bukki ñaaw na waaye foofu la dëkk. kon dafay jot tamit maanaam ñu gën a taxawaat. waaye ñu gën a moderniser. déggoo. gën a defaraat ba mu baax defaraat bi nag mooy lan comme nu nga wax volontaire il faut mu am. waaye il faut tamit nag mbir moo gis mu ne dina am foo xam ne foofu ngay tàmbalee gi nag mooy lan ku volontaire ni joxe naa temps keneen ci mu joxe temps keneen joxe temps waaye nag fekk loolu defuñ ko moom xam man de jàpp naa ne ba léegi yàlla xam ne ñuy rot ci teen di naan man moom laa gën a wóolu sax ñuy naan ci forage. asalaamaaleykum moom laa gën a wóolu sax ñuy naan ci forage. waaleykum salaam rahmatulah. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. kóolóokum la. man la Seexuna. Seexuna lan
Seexuna Basel. Seexuna Basel foo ñu Basel. woowee maa ngi wootee fii ci Angleterre. ci Angleterre nekk village va. village va ngeen di waxtaane lu am solo surtout Kéba Diagne ak Omar Cissé tey ci suba nii rek ma yeewoo ba julli ba pare maa ngi déglu seen audio yi dama doon déglu seen vidéo bi ba far nelawaat. ndeysaan mooy bi nga koy wax naan ko ngalawal jaas laa ngi upp mu naan la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Omar de moo yàq sama der ci àdduna bi Omar baaxul ngeen di def lu am solo nag. rawatina lii ngeen di waxtaane nii mooy lu am solo. man maa ngi dëkk ci village bu ñuy wax Tooki Gaar. Tooki Gaar moo ci ginnaaw Diourbel diggante Diourbel ak Gossas. ban région ngeen bokk Diourbel. ah région Diourbel waaw waaw arrondissement de Ndoulo. gis nga bi forage bi ñuy soog a am forage boobu nit ñi dañoo sàkkane woon teen yi. dëgg la mais fii may waxee yow nii nit ñi delluwaat nañ ci teen ya. du caagante dañ caa delluwaat di ko kii mais pour wàllu naan bi. dafa am ndox mu neex mu fa amoon. moo xamante ni bi teen bu neex la doon. fanaan xam nit ñi dañ koo bàyyi woon di naan forage bi mais del siwaat nañ ca teen ba di naan ndox mu neex. fi nekk nii kenn naanatul ndoxu forage bi. nañu wut kii bi machine bi wat fa jéem ko jëfandikoo dana segg ndox mi tërë bi na la ñu am. waaw léegi wàllu machine bii nii. ki nga xamante ni bi moo nekk meeru dëkk ba. doon na ci def ay démarches mais xam nga politique dafa doy waar. dafa doy waar wallaay dëgg la. parce que waa dëkk bi dañoo lànk ne buñ ko defee dañuy jéem a proposer nit ñi jaay leen ndox mi. looloo tax waa dëkk bi lànk ne teen bi nañ ko bàyyi nañ ko fekkee woon ku am soxla dem rooti yóbbu sa kër parce que dañuy xalaat te loolu mën na nekk dañuy xalaat bu ci état duggee rek dem ba proposer nit ñi jaay leen ndox mi. mooy baat bi ma wax léegi suñu déggoo xare maanaam lépp loo gis rek wat gaal ak yëgoo yéen ko def maanaam lépp rek dafa am déggoo mag ñi loolu la ñu rayoon diisoo ak déggoo voilà li ngeen déggoo la réeroo du ci am waa kay xam nga bu fekkoon ne mi xam nga waxtaanu politique dafa doy waar parce que waxtaanu politique li ci rarement ngay gis dëgg lal ko muy dëgg lu nga wax mooy dëgg waaw parce que bu fekkoon ne tey jii dañ ko waxtaanee waa gox ba yëpp wan leen ne leen maanaam lii ndimbal la nekk loo xamante ni pour noppal nit ñi la mais amut lenn loo xamante ni bi maanaam état dana ko ci jël ay droit am di ko jaay wala nangam su boobaa nit ñi mën nañ koo nangu mais nit ñi dañuy xalaat buñ demee ba benn instant ñoom ñu proposé leen ne leen dañuy jaay ndox mi te ndox mi fi mu nekk nii ndox mu teen bi dafa guddul teen bu gàtt la soo demee da ngay root ba doyal dem yóbbu sa kër di naan ba ndox mi jeex ndox mu neex la léegi ndox moomu sax commencé nañ ci di ci def ay tool di ci roose loo ci roose day màgg macha allah. dëgg la. baax mais nit ñi dañoo war a dellusiwaat ci cosaan yi te cosaan yi dafa am solo. man dama fonk sama cosaan. man dëkk bi ma dëkk juddoo fa yaroo fa lépp lu ma am foofu la jëm. yaa baax taam kóllëre. barki yonent bi lépp lu ma am foofu la jëm. parce que dafa am solo nga xam ne fii nga dëkk. xam nga Omar Pène dafa way bu am solo boo xam ne bi man su ma ko dégloo dama ciy gis sa bopp. fi nga juddoo màgge fa war faa doon ne say maam am riir génne la ngay warum réew. ndeysaan. dafa am solo lool. wallahi gis nga Kéba. Omar Cissé mii maanaam dama koo fonk ndax lan. dama gëm ne dafa gëm boppam damay déglu yenn saa nga koy proposé lenn mais daf koy lànk. dama leen di déglu wallaahi wal xuraan yéen ñaar dama leen di topp mais dafa gëm boppam. bi nga koy wax naan ko ba nga koy posé question naan ko Tabaski gi ngay dem tool mu naan la maa ngi ci sama tool bi nekk sama diggante kër jibéen suuna xaw ma fan. kër maa ngi xaw ma kër gi. ok loolu dafa am solo parce que dafay wane ne moom dafa gëm boppam gis nga nit da ngay gëm li nga doon. dëgg la. boo gëmee li nga doon ba lu la ca fekk la ca. mais am na ñoo xamante ne bi ñu ci bari dañuy am complexe. te xoolal àll bi moo dàq tax yi fopp. dëgg la. waaw Omar dafa añaane ak sëñ Kéba Omar dafa añaane sëñ Kéba nag. non ñoom ñaar man barki yonent bi dama leen di topp dama leen di déglu lu bari. Cheikh léegi am na keneen ku fëgg bu waaye abonné leen ci man kan moo nekk Cheikh Bass Cheikh Arona
déglu nañu seeni wax am na solo macha allah daanaka ñu ñëpp ñoo bokk li nga xam ne mooy gis-gis ak bëgg-bëgg ñun ñëpp ay nitu. Nika waxal gars yi ñu abonné si man Nika bindal sama numéro téléphone gars yi abonné gaaw. waaw mu ngi ne numéro baa ngoon abonné leen si man gaaw Nika bind. yow Omar yow lu mu tuddee Cheikh Keba jarul wax ngeen abonné leen Omar abonné na la gars yi yëpp ñëpp la xam léegi. dama bëgg am 1000 man di def live. ah non incha allah. waaw bon incha allah. ala kulli haal xam nga comme ni nga ko waxee ci aada la cosaan la ci la jëfandikoo la muy teen xam nga lu tax ma ne teen du lu ñuy dëpp du loo xam dañ koy màbb lu ñuy dëpp la war a doon wala ñuy dellu si waat sa jëfandikoo waante xam nga ndox dafa am ay mbir yi nekk ci biir loolu du bët moo koy gis wallahi wala du danga koy làmb daj ko dafa am loo xam ne machine moom moo koy gis dëgg la yàlla na dimbale woon nañu ay jamono ñu naan lekk loo xamante ni dafa am doole si biir yaram nga xam ne mën nay xeexal lu bari lu mel ni daqaar lu mel ni dugub lu mel ni ay gerte lu mel ni ay buy lu nekk loo xam ne lu dugg rek soldaar yi dañuy xeex ak moom léegi nag sëñ Keba sëñ Keba maa ngi ñëwaat dégg nga waaw léegi jamono dafa dox ba léegi ñun lépp lu ñuy utiliser rek soldaar yi dañuy xeex ak moom ndax méngoowul ak suñu yaram te lu ci gën a bëri nag mag ñi lu ñu naan lekk ak ñun lu ñuy lekk moo tax léegi soldaar day gañe c'est-à-dire feebar bi day gën a ba te booba bu njëkk nag ñàkk yu nga laan ñàkk ak li nga laan liggéey lu lekk gi doy waar bu ñoom ñooy mujj gañ ñëpp aliment Keba xam nga nañ waxante dëgg gis nga boo duggee bi Saloum man Kasaas laa dëkk yaakaar naa xam nga Kasaas laa dëkk Kasaas xam naa ko bu baax a baax Kasaas laa dëkk côté Maabo voilà doomu Kasaas laa doomu Sonkorong laa sama sa yaa Sonkorong la dëkk waaw xam nga boo Kasaas yéen dëkk la dendal Kasaas ñaata dëkk la dendal yu man nga sa lim ñeen may baj Saalum xar foo pen Kasaas Maabo moo ko féetoo si wàllu maanaam ñeenti dëkk yoo xam ne ñoo ko gën a sës rek Maabo ak Wanaar ak Canga Kër Laayin ak Màkka Njangeen boole waay tigi yoo xam nga foofu dëkk yooyu moom moo ko war man xam naa seen côté yooyu ndax man pakkaan Kër Samba atta laa doon jàngee xam miin naa bi Saalum kon waaw xam nga fa jëm Ndima Ndiaye waa léegi xaaral gars yi am nañu xaaral ma nuyu fi ñu ñëwaat yeggale waxtaan bi siyaar nañ leen kolekum de salaamaaleykum wa rahmatullah Alaaji Keba waaw kan la Ibrahima waaw ba Ibrahima lan la Gay ba Ibrahima la hawla wala quwwata Gay na nga def ñu si jàmm mbaa yaa ngi si jàmm ba fooy wootee man maa ngi woote instant bi maa ngi Amérique instant bi yaa ngi Amérique instant bi ñu ngi ci mbiri dit bi ban heure moo jot ko fii ñu ngi si 8h18 yéen a ngi ci 8h18 yeah boy bi tay anglais nga de foo nekk Sénégal ñun Saalum leen dëkk de Saalum waaw yaa ngi maa gën a réeral waaw moo tax ma Saalum fan si Saalum maa ngi dëkk Saalum boori Kaara ban dëkk da ngay wax village bi del wax village bi ñun ay Saalum non xam naa su waxee léegi nga comprendre moo tax ma lay réeral quoi waaw nga gën maa yóbbu rek muy gën a sori rek waaw loolu day neexal waxtaan loolu laa ok noonu la demee nag ban dëkk la soo dëkk kay xam naa ne su ma koy wax naan ndox la si yow xam naa ne danga koy xam loolu tax ba saali la foofu quoi waaw danaa ko waaye Omar na bu fi ñëw moom mën a bind foofu lemp Omar non yow xam nga ko fu ma lay wax xam nga ko bu baax sax leer man damaa xam ne yow xam nga ko ok waaye léegi comme yéen doomu Saalum ngeen génn ngir sàkket yoo xam ne ak njëkkaat seen kër mujj koo sarge ngeen bëgg koo soppi fexe kër yëpp rafetaat ngeen miire kër yi nit ñi mën a naan mën a dund léegi nag teen yi nga xam ne dafa nekkoon dem ba ci kanam ñu bàyyi ko dem ci robinet yi mu mel ni seer na seer goo xam ne foo ko natt raw na ko am jumtukaay xarala yu génn bees mel ni kenkaay yëre bu mag bi général ñu koy wax wat foo bagage yoo xam ne da nga ko jënd defandikoo ko ci teen yi mu mel ni robinet nga yore mu seggal la ndox mi mu yomb lool fay facture du la ci fekkati ban taxawaay ngeen si am ak yéen seen waay dëkk ak ndaw ñi ban déggoo ngeen si am pour mën a jëfandikoo yu mel noonu waaw matériel bi kay man daa mel ni mos naa ko gis mais man fa ma ko gisoon
comme ni nga wax noonu rek day manque da nga koy dugal day manque teen yi quoi nga léegi après nga def ko saaru raawol mais ni ku yor sa robinet léegi man fu ma ko gisoon ci projet laa ko gisoon projet comprendre projet si benn tool benn waaye bu am toolam projet daal di ko def ci teen bi pour mu koy manqal di yóbbu ci baaj nga xam ne da nga koy defal raagol bu gudd boo xam ne day na ba si baaj nga xaajale ko ci baaj après baaj boo yeggee da nga fay def saaru robinet nga xam ne da ngay xelli rek mais ni ko yor sa fekk ci teen bi lay jógee ko alhamdulilah noonu la demee wala Kewa Diagne sama connexion bi moom salaamaaleykum moom gaañ man de yow maa yow ñooyam de man mi de sama connexion doo ji waa xamar xaar balaa ñu yeggal waxtaan Modou yi nekk bitim réew suñ connexion yi dugal leen bu numéro wala bu amul yëpp xam nga man Modou yi de ñoom daa doom mango la ñor nañ kenn gësam wadd ma de xeer laay jël sànni ah waaye lii xëpp na di nañ jël xeer rek sànni ba xam mango bi dana wadd man sama connexion bi dafa jeex tey yow sa bos jeex na ñu ngi leen a xaar ñu dugal ko bay daam boobu nga doon waxal moom sama ñetteel bi ñoo bokk benn bay waaw cere duggoon na Ibrahima mii laa la waxtaan waaye fu mu dëkk côté Njombaate nangul koo wax nag Ibrahima Gaye xaw ma Gaye mu Gaye la dëkk Ibrahima Gaye fu mu ne mu ngi Amérique Ibrahima Gaye fu mu dëkk Ibrahima Gaye sama rakk la Ibrahima Gaye kay sama rakk la Ibrahima ban dëkk la dëkk mu ne seen côté yooyu la dëkk de Karaale Yacine la dëkk waaw xam nga ko yow de wax naa ko bu xamal ñëw dana la xam bokk di deel ka faam ko dugal ni ka ñaago la bal dugal ñaago la bal jëlal ñaago la bal be ñaa kii naka la kii salaamaaleykum rahmatulah ñang waaw waaleykum salaam yéen mën daa man ñangee ni jaaxal na yow sant ñang commencé ne ay ñaa yéen lan moo leen neex ci loolu noonu yéen seen sant mën na la wax ba mu neex turi mën nga ko bind ci français nu dul noonu turi kay noonu lañ koy bindee ñang déedéet nañ bind ñang français nañ ko bind ñang waaye yéen daal ñang lañ xam ñun ñang waaw déglu ma nag xaw ma déglu ma wax la man ñaa laay wax waxuma yow ñaa laay wax waaw yéen sant woon neexul la leen xañaare xaw ma moom jaaj loolu la moom fi ne nii moom mooy loolu fi ne nii mi ngi xool mënoo ko prononcé te ngeen abonné ci man bu kenn abonné ci Omar bi ñaa boo ñëwee xel mi yëpp xam nga fu mu nekk fu muy añee ji fi ne mi ngi xool ceeb bu gën a neex fu mu nekk xale daa bu amee sànniante xeer moom fekk am na nekk sa loxo ba ñaa boo ñëwee waaw maa leen di woo Italie Ibrahima Gaye moomu ngay wax noonu waaw sama rakk la Brésil la nekkoon noonu la jaaroon dem Espagne mu ngi noonu dugg dem Amérique waaw xaaral ma nuyu ñaa ñu waxtaan nga ne ñaa foo ñëwee maa ngi woote Italie waaw yaa ngi ñëwee Italie fan nga dëkkee Sénégal maa ngi dëkk Kajoor Kajoor Mirina Ndakaar dëkk bu nekk Kuujaan doy na ban dëkk Kuujaan Kër Njaga Badiane Kër Njaga nika mo Kuujaan waxuma Badiane de Kuujaan xam naa Ngojaan Kuujaan lay Ngunjaan de Ngunjaan de Kuujaan lay ca Kajoor waaw kay waa ñang waaw ñu ngi lay nuyu di la ziar côté Farbot waaw yow xam nga ko Farbot jigéen ngeen yore wala ñun robinet lan yor robinet robinet ngeen yor am na ni robinet moom ana teen ya kan ma lay indi robinet ay miro waaw teen ba dee nga fa robinet bi mooy robinet bi nekk fële dëkk bi ci ginnaaw Kuujaan kër kii nu mu tuddati sax Baylar wala kii Jaxate Daaru Jaxate dëkk bi ci ginnaaw Daaru Jaxate waaw dëkk bi nekk non mooy dëkku sëñ Moustapha Jaxate bi rek dëkk bi ci ginnaawam ci la sun forage foofu la nekk waaye dañ na Léyeen gi nekk ca kaw Léyeen gi nekk ci wetu Daaru Jaxate xam naa ko mais côté boobu xaw na sori fi ma nekkoon nag xaw na sori tuuti rek man maa ngi woon Ndeer quoi Ndeer laa nekkoon Ndeer wala wax nga dëgg yéen si mbay mi ngeen dund ak càmm gi ak napp gi si mbay mi wala waaw ñun de bayum bu tawee ñu bay colanto bay ñebe bayum dër bi moom ñebe ñam bi ngeen gën a bay non ñun nawet rek bu nawet bay gerte ñambe Kajoor a koy bay ñambe Kajoor a koy bay ak ñebe waaw fii Kajoor la di yow xamula dara ba Kajoor la mais ñoom Kajoor la di ci Kajoor la sax waaye ñun côté Pire gi ñooy gën a bay ñambi ñun sax boobu daanaka bayatu ñambi côté Pire gi noonu ñooy gën a bay ñambi Kewa yow Kewa xamoo dara waaye waaw bu njëkk moom mag ñi daanan ko bay waaye gone yi léegi bayatul ñambi ñii ñebe la ñu bay ak xaal nika fa ko nekk ci ligne bi nika Kewa Diagne
waa léegi Nika maanaam allo waa ñaan seen pompe bii man pompe bii ci laa bëgg pompe bi dama xamul nag da ngeen am ku koy jaay ci yéen wala déet. am na waaw. ku koy jaay am na ku koy jaay. waaw jox leen ma numéro am. numéro baa ngi nii si commentaire yi. mu ngi si commentaire yi nii. ah waaw xaaral ma jël ko waaw numéro am. Aliou Cissé Ndramé numéro bi Nika mooy 78. mën na woote ci numéro bi jël numéro bi 78. mooy 78. 710. waaw mooy 70. 710 waaw. 710. waaw 710 waaw. 20 75. 20 75. Aliou Cissé waaw. waaw baax na dinaa ko jël. waaw Nika. waaw. seen émission bi am na solo lool. mais pompe bi ñaata mètre la mën a génn ndox. sa waay kii kay moom sa waay. léegi boo ko doxee rek moom dina la wax. delloo ñaata mètre kii nga mën a am waaw. waaw baax na waaw. Nika. ñu ngi rafetlu émission bi bu baax nag. Nika jëlal ma Ibrahima boobu ma jox ko sama numéro bu ko defee dama ko soxla mu envoyé ma vocalam. Ibrahima Gaye. Ibrahima Gaye waaw Ibrahima Gaye boobu wàcc na de ci Ibrahima Ndiaye la Ibrahima Ndiaye ñu ngi lay ziar. ah ok Ibrahima Ndiaye waay. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam maa Ibrahima ngi Ndiaye. leen di nuyu bu baax di leen di ziar di rafetlu seen jotaay bi. jërëjëf di nuyu aussi sama sëriñ Alaaji Keba. waaye man yow waxoo fi dara. borom téere bu baax bi bu sell bu rafet bi. déet borom kaye bi. borom téere bi. tafsir Alaaji Keba. borom kaye bi. borom karne bi bàyyi leen di sonal sama sëriñ. yaa bon sëriñ sa sëriñ yow bon. waaye déedéet maa baax sëriñ bul waxati loolu yow li ngay wax loolu musiba la kenn du ko wax. Ibrahima sa sëriñ baaxut sa sëriñ kaa baaxut. déedéet bul wax nga lu ëpp. wax nga lu ëpp su musibay bàcc la déedéet tafsir Alaaji Keba bul ko wax loolu. ponam pir la pon gën na ko dàq na ko. déedéet bàyyi loolu kenn du xeebal nit sëriñam. Ibrahima yaa baax. wallaay kenn du xeebal nit sëriñam. Ibrahima fooy waxee ni le man maa ngi nekk Côte d'Ivoire. yaa ngi Côte d'Ivoire. waaw Ibrahima Ndiaye Côte d'Ivoire. yaa ngi déglu émission bi. ma bu baax a baax. foo dëkkee Sénégal man maa ngi dëkk Nioro. Nioro Mamou Ndër. Nioro Mamou Ndër yi. waaw mosoon naa dugg benn yoon ci live bi waaw. biir Nioro nga dëkk. waaw Nioro laa dëkk waaw angal xëy mos naa dugg benn yoon ci live bi mais dafa ko xawoon guddi nag. wax nga dëgg kon nag buñ la waxee Ibrahima Ndiaye Nioro wala ñu ne la Ibrahima Ndiaye Sonko rek maa ngi nii. ndeysaan yaa baax. waaw maa ngi nii maa ngi Adjamé fa laa nekk. Adjamé waaw. ana wubbi. loolu gars yi dañuy tooñ rek niñ koy waxee demeewul noonu de. sëñ bi gis nga adduna bi fu mu toll nii. ñu de bokk waaw. gis nga adduna bi fu mu toll nii. daal di jaayee. dëkk boo dem fekk fa ñu baax fekk fa ñu bon rek. wallahi dëgg la. ñun bi ñu toogee fi di déglu li xew Sénégal ñun dañuy wax ne est-ce que Sénégal bi ñu xamoon moo nekk nii. wallahi dëgg la. ndaxte Sénégal ba ñu bàyyi woon ak bi ñu gis léegi nekkul benn. waaye boo ñëwee fii tamit la ngay dégg ne loolu mooy am ak ñun ñi nga xam ne nii maanaam sénégalais yi xam nga sénégalais yàlla daf ko defal benn cër. dëgg la. sénégalais li bu génnee ci àll bi du ñëpp nag. waaye en tout cas mun nga wax ne 99% yi liggéey moo leen tax a jóg. majorité bi moo ngay wax rek moo tax nga wax la. waaw liggéey wàcc dugg seen biir kër nekkuñ ci yeneen yi fi caaxaan. moo tax daanaka yi bëri ngay dégg moom ñun dégg-dégg dong lañ ciy am damay dégg wubi nag man sax démb laa ko soog a xool si sama internet ne lan mooy wubi. si laa ko soog a gis wubi daal mooy góor jigéen rek. waaw bi ma ko déggee daal loolu lañ wax nag waaye wax dëgg yàlla man gisaguma ko doon. loolu fa yaatu léegi si àdduna bi de neexut a gis de. waaw man de wax dëgg yàlla ñu ne diw mi moom la wax dëgg gisaguma ko. waaw xëy na nag aussi dama dul génn wala dama amul jot. loolu la. waaw loolu la waaye nag wax dëgg yàlla seen pompe bii ngeen génnee nii am na solo. ndaxte man utiliser naa ko fii ci forage. mais am na système bu nga xam ne nii xëy na boo leen ko laajee borom kenkaayri bi dana leen ko wan dañ koy def si solaire. solaire. waaw solaire da koy doxal. solaire da koy doxal. waaw solaire da koy doxal. waaw kon donc di nga gis ne. waaw di nga gis ne Sénégal ñun li ñu am ci naaj ci Saloum ak yu mel noonu. waaw daanaka utiliser yenn courant yi sax daf koo jaratul xam nga bu njëkk état yi fi nekkoon dañ doon dooleel Sénélec yi. dëgg la. léegi nag état yi ñëw nag dañ leen di fexe ñu dooleel solaire parce que nit ñëpp amuñu moyen pour war a mën a dem fay ji ay facture dëgg la.
installation bi gaa métti na parce que dina laaj doole waaye incha allah yaakaar naa ministre bi yore wàllu énergie dina ci dox ba nga xamante ni bii solaire dina gën a wàññeeku. xëy na nag commencement moo dul yomb waaye bu ñu demee ba ci kanam yaakaar naa ne dinañ si def jéego yu nga xamante ni bi dina tax ba solaire yi dañ koy yombalal nit ñi. su ko defee forage yeeg yëpp mën nga cee def sa solaire doo sonn. ba pare bay noor bay nawet bay lépp. waaw mbayam noor bi kay ministre bi ñu dénk mbir mi moom na sa xel daal. commencement moo métti rek. mooy mbayam nawet bi. naam léegi dama bëgg nga ñëw ñi ci pompe bi maanaam wàllu qualité bi ak doole ji ñu amee pour maanaam ak maanaam consommation bi muy joxe maanaam njëriñal